أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد من الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم بوكيين للنيو دين زيارة di dëssuwaat ak yéen ci maanaam enregistrement yooyu nga xam ne moom lañu wax ni moom lañu enregistré ci wàllu masalatul qabr wa sadl. Te li ko waral di maanaam débat boo nga xam boobu nga xam ni doon nañ ko waaje def ci Arabie Saoudite, te gaa ñu mujj ko gàntal. Te ba ma demee ba foofu ma xamal leen ni amul benn hadith bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësa wax mu xam mu wér wala wérul buy wax ci ni bu ngeen di julli def leen seen loxo ci seen dënd. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësa wax ci hadith moo xam ci hadith sahih wala hadith daif, loolu wax naa leen ko fa. Te ñun nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu topplu yàlla suñu moom tabaraka wa taala daf ñu ni bu ngeen di julli na ngeen jóg taxaw julli. Jóg taxaw julli nag buñ la nee jógal taxaw, te waxuñu la bànkal say loxo. Li nga xam ci taxaw mooy say tàmp say tànk day samp, say loxo yoor jëm suuf, sa bopp jëm kaw. Loolu lañ xam ci taxaw. Yàlla dafa ni taxaw leen julli ngir tàqale nag taxawaayu julli ak taxawaayu benn waay bu taxaw noonu rek ngir tàqale leen. Kon dafa war a jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag nan nañ war a xamee ni kii taxawaayim bii kat taxawaayu julli la, nan lañ koy xamee? Ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko mu doon jàngal julli, waaye ba mu ko ne da ngay taxaw kabbar yëkkati say loxo, amul leneen lu ci teg lu dul jàng fatiha bu sell ak saar. Foofu bu ko waxoon ni nga taf sa loxo ci sa dënd, bu waa dañuy xam ni kat taxawaayu julli da ci taf saf loxo ci dënd da ciy bokk. Waaye nag yàlla dafa ni ñu xaafidu ala salawaati wa salaatil wusta wa quumu lillahi qaanitiina, jóg leen taxaw jaamu yàlla, maanaam jullil yàlla, jóg leen taxaw julli. Te boolewu ci bànk loxo teg loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñ, boolewu ko ci. Naam, bu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nag bu boobaa ba tey dañ naan yonente bi mooy jàngal ni buy julli nañ taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñam. Wala boog mu am benn hadis bu wér am koo wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli na taf loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam. Ñu seet hadis boobu mu wér, loola laa ni amul fenn ñaar fukki hadis ak benn yépp teg naa ci sama bët ba am yeneen yu ma gis yoo xam ni benn bu ci nekk mën naa laa waxal ki ko soloo ak fam ko jële ak fa hadis ba ràngi bu ci benn. Te ba léegi maa ngi wax ni ku ma indi hadis bu wér boo xam ni am na ko wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko muy julli, ñu seet hadis boobu mu wér, amel naa la 2 million ci réew moo mën a nekk ci àddina bi, amul fenn. Wala boog hadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni bu ngeen di julli taf leen seen loxo ci seen dënn, loolu amul fenn. Dara gënt a reerul nag ñi ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan digle ba pare ni bu la neexee def ko, bu la neexee bàyyi, pour ñu nangu ni kii julli xabdu na julli xabdu, maanaam bank ay loxoom, kii julli wàccee loxo na julli wàccee loxoom,
lepp nek ben julli gi bax pour lolu ñu mën ci depo dañuy d'accord de yoonte bi diglo ko mais bu ko yoonte bi diglo nak sallallahu alaihi wasallam kenn ñi mi wala wax ni bu la nexé def do nexé bay amul amul yoonte ndax yalla mo ni فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم من داي دوما ووتك يونس صلى الله عليه وسلم لغي نك جاي داني واخ ني بو وخي داني نان ميغي سي صحيحين صحيحين كات موي صحيح البخاري اك صحيح مسلم ماغي فاتليني امام البخاري بن حديث لا سي اندي بن تا واخول ني يونس بي نينا waxul ni yonent moy daan digle digal te imam bukhari bam ko inde ak ñaka mandu la ci mo ci feñ ndax sahal ibn sa'd mi nga xamni bi yonent bi sallallahu alaihi wasallam di genn adna fukki at ak juroom la am mom day def ni nit ñi daanañ leen digal ñi taf seen loxo nday jor ci seen loxo chamoy way waxul kenn numa len ko lan del malik yok ci ni abu hazim yok ci waxam ni yaakar na ni yonenti bi manam sahal ibn sa'd amnakum askani ci mom hadith bi way waxul ci kan lako askane bukhari beug manam beug ñu indi ci ngeum ngeumam mu dal ci yok ila nabi sallallahu alaihi wasallam kon hadith ben lu ci bukhari indi te niwul yonenti bi neena waaw ñaar fik hadith ak ben yi ñi wax xala bukhari da ko xamul wala da ko doylo benen sahih bi moy sahih muslim ben hadith la ci indi muy ni alqamatu ibn wa'il alqama ma nga xamni moy doomu wa'il te wa'il doon sahaba ni ni alqama mo netti ni papa mo ni mo gis yonenti bi muy julli di xabd bukhari neena ci nasbu raaya borom nasbu raaya neena imamu tirmidhi dafa laaj bukhari niko ndax alqamat ibn wa'il jeulena ci papam dara imam bukhari diko alqamat ibn wa'il bayam genn adna bi am juroom ben wer muy soko judd taqribu tahdhibaini ibn al hafid ibn hajar moko talif neena alqamat ibn wa'il gisul bayam deggewul ci bayam dara tahdhibul asma'i wal lughati mini imam an-nawawi moko talif mom mishra muslim neena alqamat ibn wa'il deggewul ci bayam dara yoy leerna kon lañ waxon ci sahihayn ni manam hadithu qabd amna ci sahihayn lola dakhuna lañ waxon ci ni mi ngi amna ci mop muwafa moy sun waxtan tay ji muwafa imam malik muwafa amna ay riwayat yu bari waye bukhari hadith bim indi ci muwatta da ko jere kon jarul won ñi nan mi ngi ci sahihayn mi ngi ci muwatta ndax jarul won ñi nan mi ngi ci sahihayn mi ngi ci muwatta ndax la ca muwatta hadith imam bukhari da fa fek ñaari hadith bi benn bi mom du dara mom la ñuy jëkke leral tay ji benen ba mu jël ko indi ko ci sahiham lim tuddi sahih yeneen ñaar fukki hadith yek ben yep imam bukhari won ko gannaaw bu fekkene ni xamuko imam bukhari lu tax xamul hadith yoy bu fekkene ni xamnako lu tax indi wul ko ci terem moy lan imam bukhari xamnako waye hadith yoy doyu ko kon hadith yoy ben wir ci yoy la ni ku ci gis ben bo xamni si amul wax amul ci ben cioro manam kenniwul hadith bobu wiru kenniwul hadith bobu wiru nga xamni ñepp neenañ hadith bi wir na ñepp wax lolu ku indi hadith bu mel nonu bu boba amé na la ñaari million nga waxon na len ci waxtaan yé passé
mani bolime ci Fathul Bari bu Ibn Rajab Fathul Bari bu Ibn Rajab mom mo wax de muni wa fil babi manu fi babil wadh li yumna al yusra neena buntu taf loxo ndey jor ci loxo chamagn wa fil babi ahadith kaseera hadith bare wacc ni ci taf loxo ci den waye la takhlu asanidha min maqalid manam amu ci ben bo xamni si amu ci ben bo xamni si wetna ci ñi wax ni hadith bi sa wetna ci sikal amu ci ben bo xamni amu sik manam yepp am sik kon legui na buñu demé ci Mutta Malik gaay né nañ amna ci sahihayni amna ci Mutta Imam Malik ñaari hadith ca nek bab wad'i yumna ala yusra ñaara ca nek benn ba nak mo nek ni ma ngi ñaan mbokk yi ñepp ñu déglu ko bu baax manam dañi an yahya عن مالك عن عبد الكريم ابن أبي المخارق البصري أنه قال من كلام النبوة إذا لم تستحي فاصنع ما شئت ووضع اليدين إحداهما على الأخرى في الصلاة يضع اليمنى على اليسرى وتعجيل الفطر والاستيناء بالسحور ma ngi ñaan bokk yi deglu wat bu baaxa baax ñi nga xamni jang nañ arab ñi deglu wat wax ci ñi jangul arab batay setantal badi après ñu firil leen ko dafa ni an yahya an malik an abd al karim ibn abi al mukhariq al basri annahu qala min kalam an nubuwwati idha lam tastahi فاصنع ما شئت ووضع اليدين إحداهما على الأخرى في الصلاة يضع اليمنى على اليسرى وتعجيل الفطر والاستيناء بالسحور ما يوخني حديث بيه وهكما نورور لما عربي شبهم لفو جبل عربي جبل hadith bi est ce bien deg ngeen ci ben yon turu yaronnabi sallallahu alayhi wasallam wala turu sahaba amul sax waxuma sax ni yaronnabi neena turu yaronnabi rek wala turu ben sahaba amuti an yahya an malik jele nañ ci yahya mu jele ci malik mu jele ci kuñ wax abdul karim ibn abil mukhariq al basri annahu qala mo wax ni min kalam an nubuwa bokku na ci waxu manam waxu ak yonent waxu yonent bokku na ci waxu yonent ijalam tastahi bodu rus fasna na nga def ma shita lonex li mom legi nak bu fekente Abdul Karim ibn Abi al-Mukhariq moko wax dafa dag hadith bi moy inna mimma adraka an-nas min kalam an-nubuwa kon inna mimma adraka an-nas lol da ko dag min kalam an-nubuwa bokku na ci li nit ñi joton ci waxu yonent yi de ila lam tastahi bodu rus fasna defal ma ci te lu neex lol day hadith la fofu hadith bi لينا متكي ووضع اليدين احداهما على الاخرى بات بي جوبل سي عرب ني ديكو تك سي حديث بي مانام سيخه بي دلو جوب دا خمغا بوني من كلام النبوه بوك ناسي واخوك يوننت اذا لم تستحي فاصنع ما شئت خمو لول واخلا اذا لم تستحي فاصنع ما شئت لو كوكو واخلا مانام بوك ناسي واخوك يوننت lan mo bok ci waxati waxu yonenti ila lam tastahi fasna' ma shi'ta lol wax manam bo dul amul kersa ruso dara
دخل لنيها أيوة. ووضع اليدين إحداهما على الأخرى على المير بس نخلو الوخلة ولا جف نخمن قلي من كلام النبوة بكنا شيء وخوينا نتي وضع اليدين إحداهما على الأخرى تك نيار لقب بند بتكو بجلس مانا عبارة بي أكسيغة بي مجبول لنيو بكو لنيو فيك بين حديث بوخان بوير لا مانا إن مما أدرك الناس من كلام النبوة إذا لم تستحي فاصنع ما شئت كوكو حديث صحيح متفق عليه لكنك ووضع اليدين إحداهما على الأخرى مانا بات بي دفو جبل ني دكو عطف بس دنيو عطف محكي الفعل إلى محكي القول منتنك من كلام النبوة بس إذا لم تستحي فاصنع ما شئت كلام لا من وضع اليدين إحداهما على الأخرى فعل جبل مانا بوخوة عبارة بك جبل نينا إمام مالي موت يوكو يضع اليمنى على اليسرى مانا ليتم جبل نيريكو تكي إحداهما على الأخرى في الصلاة وتعجيل الفطر نخمن غا وخني بوكنا شي وخو يوننتي جيكي تيرا دو تيرا دو جفلا waye boone min kalam nubuwati bok na ci waxu waxu yonentou yu jekk yi de bolu rous defal la neex parce que djubna mais bok na ci waxu yonentou yu jekk yi tek loxo lay yor ci kaw ci am loxo ci am bok na ci waxu yonentou yu jekk yi tel dok bok na ci waxu yonentou yu jekk yi yex xed manam kon ibarat hadith djubum dafa djubul kon ci diko hadith sax manam togn وخو يونتي صلى الله عليه وسلم كون واخ جول لجي نيو ديم سي سند حديث دي واخنا لين ني حديث بي تور يونتي صلى الله عليه وسلم اموتي تور صحابه اموتي كيكو واخ داني ني جيري نانتي يحيى مو جيري سي مالك مو جيري سي عبد الكريم ابن ابي المخارق مجريتي كنيو عبد الكريم ابن ابي المخارق انه نكو موم عبد الكريم ابن ابي المخارق قال وخنا خول عبد الكريم مو وخدي عبد الكريم ابن ابي المخارق مو وخ لغي نك عبد الكريم ابن ابي المخارق غيسول يونتي بي صلى الله عليه وسلم غيسول كو غيس يونتي صلى الله عليه وسلم امام مالك موم نتي واخ موم تام غيسول يونتي بي صلى الله عليه وسلم gisul ko gis yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kon nak legi ñun ci yaronte bi lañu yoni sallallahu alayhi wasallam ak bu fi yaronte bi joge ay sahaba bi xam ñu dekk ndok ñu nekkon ak mom bu lolu passé nak la abu hanifa ima abu hanifa waxon nenañ bu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxe fu bil ayn wal ras yaronte bi waxe def rek bu sahaba yi waxe ñu xol waye nak bu tabi'un waxe ko xam ci du yeneen du sahaba ñu buxante ak ñom kon abdul karim ibn abil makhari gisul yeneenti bi sallallahu alayhi wasallam gisul ku gis yeneenti bi sallallahu alayhi wasallam imam malik gisul yeneenti bi sallallahu alayhi wasallam gisul ku gis yeneenti bi sallallahu alayhi wasallam kon ni mënu ñu ko tuddi hadith ibara bi wëru légui nak mu dess ci malik lu tax mu dem di jël ci abdul karim ibn abil mukhariq lool mo gëna doy wax imam az-zahabi bañ ko laajé bamuy wax ba tuddu ba aksi ci abdul karim ibn abil mukhariq imam az-zahabi ñepp xam nañ ko xam nañ téré bobu tuddu سيرو أعلام النبلاء فم أكسي دي تدو برام خمخمي با أكسي تي عبد الكريم ابن أبي المخارق دفني هو أبو أمية عبد الكريم ابن أبي المخارق داني فضعيف الحديث يعني عبد الكريم ابن أبي المخارق كلهم بين أي حديث له موم يروي عن أنس وعن مجاهد وعن سعيد بن جبير معنى
ne neel na Anas ni jere ne ci mom neel na Mujahid neel na Sa'id ibn Jubayr waye mom daana jaamu Yalla daana wone ak ragal waye dafa bokkon ci firqa bobu ñu wax ne al murji'una ñoo ñi nga xam ci neenañ manam Imam Zahabi neena Abdul Karim ibn Abi al-Mukhariq al-Basri bokku na ci sikam bokku na ci nga xam ci neenañ bo xasse gem Yalla fen njaalo nan sangara satch nekatul sik ci yow wa murji ñom neenañ bo xasse ni gem nga Yalla rek manam fen nan sangara satch njaalo nekatul dara Imam Zahabi neena mom Abdul Karim ibn Abi al-Mukhariq bokkon na ci ñi nga xam ci bobu kurel Imam an-Nasa'i neena Abdul Karim ibn Abi al-Mukhariq matruk la matruk moy haditham kenn du fa nek tax di jëm seg buñ ko tuddé ci absence rek tégal né Imam ad-Darqutni ñepp xam nañ ko neena Abdul Karim ibn Abi al-Mukhariq mi nga xam ni mo nek li malik te niou sax yonenti bi neena da mom dafa nek li malik ni fekk ben hadith mu dag ko dal ni bok na ci waxu yonenti jekk ya manam bodu rus defal la neex dal di indi wax bu deung ni bok na ci waxu mag ñu jekk ña tek loxo nday jor ci ko loxo chamoy waxul yonenti sallallahu alayhi wasallam neena parce que amul droit wax ko ndax gisul yonenti bi gisul sahaba Ahmad ibn Imam Ahmad ibn Hanbal dafa ni mom hadith bu Abdul Karim ibn Abi al-Mukhariq nek bu ko gisee sanni rek Imam ibn Abd al-Barr ibn Abd al-Barr mom ci terem bu ñu wax at-tamhid dafa ni wa innama rawa Malik an Abd al-Karim ibn Abi al-Mukhariq wa huwa mujma'un ala du'fihi وتركه لأنه لم يعرف إذ لم يكن من أهل بلده وكان حسن السمت والصلاة فغره ذلك منه فني إمام عبد البر مم غير المالك نينا من لتخ مصلوات عبد الكريم ابن أبي المخالق تمب يب دكورون تنمم كلهم بيلا حديث يبرن كورساني ببر إمام مالك نيو djel ci mom haditham ndax daf ko xamul parce que bokku ñu dekk manam dafa nekkon ko dal manam pour rafet manam muy dalé rafet julli mu gis ko buñuy julli muy buñuy tari alquran muy joy imam malik dal di jappri ko ku jubla ndekete ku teng la imam ibn abd al-barr dafa ni gharra malikan minhu samtuhu ولم يكن من أهل بلدي فيعرفه كما غر الشافعي كما غر الشافعي من إبراهيم ابن أبي يحيى حذقه ونبهته كم لدر الإمام الشافعي كإبراهيم ابن أبي يحيى لأن إبراهيم ابن أبي يحيى يوغم يوون بمجاب لكو جبلة وهي بمني بقصة أي من إفاسي جب إمام ابن عبد البر لأن عبد الكريم هذا لا يختلف أهل العلم بالحديث في ضعفه لأن نيا خمسي نيو سيغ حديث ووتو مكتمي عبد الكريم ابن أبي المخارق نيب داجي نانتي لي موم حديث كلهم باين لا امنا نيو خامني نك إلا أن منهم من يقبله في غير الأحكام خاصة ولا يحتج به على حال neena amna ño xamni sax neenañ buñ ko fekke ci bu solo hadith bo xamni ci bokke ci hadith bo xamni ci bokul ci atay du julli du wor du genné Allah du ajmaka xana bo deg bo julle juroom ben rakka ci waxtu sangam da nga am tuyaba sangam bo sarxé da nga am li neena hadith bu mel non de duñ ko daq ndax même bu dul deugit loolu lu bax la kon manam علي بن مديني يحيى ابن معين نيوم بوك نجي نيغا خامن عبد الكريم ابن عبد المخارق البصري موم حديثم حديث بو لومبا لا
kon manam wax yi manam djubul wax djubul duñ ko tudde hadith ndax buñ sété manam bo jangé hadith bi rek mënu ci dégg mukk ni yunus sallallahu alayhi wasallam mo doon diggé ya an abdul karim ibn abi al mukhariq an malik jël nañ ci malik mu jël ci abdul karim ibn abi al mukhariq jeexna abdul karim ibn abi al mukhariq mom mo wax xam nga li waruñu ko bolé sax ci hadith nan imam malik innako ci mota lol moy hadith bi mu jëk indi ñaare lo hadith bi ci mota moy lañ waxon ci bukhari rek amutul len luñ ci wax an malik عن أبي حازم عن سهل بن سعد أنه قال كان الناس يؤمرون أن يدع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة فوق الحديث اليوم دقل لنكو باخ باخ عن مالك جلن انت مالك عن عبد الكريم عن أبي حازم مالك جلت أبو حازم عن سهل بن سعد أبو حازم جلتي سهل بن سعد أنه قال سهل بن سعد وخني كان الناس يؤمرون نبني لي دانن لين ديغل دانن لين ديغل أن يدع الرجل غور تك لخو داي جورن mu tek al yadal yumna loxo day jorom ala zira'i al yusra ci khasabu loxol chamoñum fi salati ci tuddi lol do ng la wax de lol mu ñu ci digge ci sahl ibn sa'd mi xam ci moko netti sahl ibn mi netti li bi yan ci salatam di genn adina fukki at ak jurom la am boba wuti amna baxam sax bo majeur na wala majeur wuti amna baxam ko xam ci majeur ndax haditham dañ koy jappé ko xam ni ku majeur ndax dañuy jappé haditham dañ koy jappé sahaba wala dañ koy jappé sahaba yeb ay wuti amna ci legui nak motax hadith bobu amul ci lenn luy tekkel ni yunus sallallahu alayhi wasallam ko dan digal كان الناس يؤمرون نيت ني دانا نلين ديغل ان يضع موي تك الرجل غور اليد اليمنى لخو ندجور لخو ندجور على ذراعه اليسرى تي لخو تام خسبو تاميام في الصلاه تي جولي فوف لوخ ابو حازم داني خامني واخ دي غاتنا درا ليروش ابو حازم دوجي واخ بوفم داني لا اعلمه الا ينمي ذلك من لا ياكارنا دال كي لي واخا من لا سما خم خم بوب دو دار لودول مانام سهل بن سعد اسكننا حديث لي وقول سي كلك حديث انا افهم لي مانام سهل بن سعد اسكننا حديث لي يخلا لا اعلمه من لا ياكارنا من لا دار دو سما خم خم باسكو seul waxna ba pare dani gaay daanañ len digal ñi taf seen loxo nday yo seen loxo chamoy te waxul kan mo len dan digal kan mo len dan xam nga bu doon yoonu ci sallallahu alayhi wasallam moko dan digal digle comme nañ ko waxe won fi bu doon yoonu ci be ko dan digle ana lu gëna neex yoonu ci sallallahu alayhi wasallam daanañu digal xam nga yoonu bi digle nga nan gaay daanañ len digal ta am ku melni yoonu ci sallallahu alayhi wasallam mu gëna neex ci askari ko hadith bi abu hazim tim wax ci gatt lol munte amul lum tek ci loxol nit ni mu dem yok ci ni man day la a'lamuhu illa yanmi zalika man al yakarna ni sehle ci lima xam dal sehle askanena hadith bi waxul bi askanena ko ci khulafa wi waxul ni askanena ko ci umara wi waxul ni askanena ko ci yunus sallallahu alayhi wasallam la a'lamuhu illa yanmi zalika Bukhari nak dal jël hadith yi yobbu ko ci sahiham bim ci axé mu dal ni Isma'il ibn Abi Uwais sama serigne neena Abu Hazim
waxul la a'lamuhu illa yanmi zalika dafa ni la a'lamuhu illa yunma zalika bukhari dani isma'il ibn abi uwais dafa ni bisal ibn sa'd waxe ni gaay daana ngeen digal ñi taf sen loxo nday jor ci sen loxo chamon neena abu hazim dafa ni ah man dal lima yaakar hadith bi dal amna kuko askane ci kenn amna kuko askane ci kenn waxul kan mo askane hadith bi ci kenn waxul hadith bobu koko ko askane ci kan lako askane manam amna ko wax ni hadith bi di ko wax waxul kan mo wax lolou waxul ci kan la askane hadith taxola amul ben muwatta muwatta yep manam لا أعلمه إلا ينمي ذلك الأخ أمو إلى النبي صلى الله عليه وسلم لدول أمنا بين موطا سويد بن سعيد موطا ابن سويد بن سعيد موم دفني أبو حازم دفني ولا أعلم إلا قد ألمي إلى النبي صلى الله عليه وسلم موم ببصخ موم إنمي إلى النبي صلى الله عليه وسلم وايا إدراجنا من لم دفصخ موغن لندب دفني من دال أبو حازم دفني man dal lima xam moy amna ko askane hadith bi amna ko askane hadith bi ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa amna ko askane hadith waxul ana kan mo askane hadith bu len sehel moko askane ci entu dan la alamu illa yanmi zalik kon muwatta malik amul ila nabi sallallahu alaihi wasallam bukhari mom bim inde hadith bi ci صحيح داك تي يوك الى النبي صلى الله عليه وسلم كون دار لي رفوف ليغي نك مو ليس بن افير خا مو غاي داني واخني حديث دي ميغي تي موطا و امام مالك نان لاي اندي نياري حديث يي جوبلي سي قبو با فاري موم داو كو ريف imam mari bo beugé dig bo beugé xam lam daan jifé téré imam mari buñ koy wax mu dawana lañ wara wax xam nga imam mari talifu mu dawana talifu ko fekké wu sax mu dawana manam niñ ko def ni fekké wu waya sahnun imam sahnun مورون طالبي ابن قاسم ابن قاسم مورون طالبي امام مالك بمك امام مالك طالبي بمك موي ابن قاسم ابن قاسم طالبي بمك موي سحنون سحنون ابن سعيد مورون طالبي امام ابن قاسم عبد الرحمن ابن قاسم مي خا مورون طالبي امام مالك لغي نك موم masala mu nek da don laaj sahnun day laaj ibnu qasim niko malik nan la gise won masala sangam ci masala sangam nan la ko gise won ibnu qasim biko malik day nangam la dan defaliko ci hadith sangam ci jeuf sangam mu dal di bind diko masala mu nek mu laaj ko mu bind bam pare lolé mu ko don laaj mu bind mu tuddé ko al masail al mudawwana المسائل المدونة مانام مودف نيكو مانام المدونة المسائل المدونة مسألة ييغا خامسي سخن مودون لاج ابن قاسم موديكو تونتو موم نان داجال اب تيري مو نيك المدونة غناو بوم كو داجالي بار نك داكو ديف اي بونتو ليغي نك سخن دي لاج مولاج امام ابن قاسم مالك لن لا مالك خبون تي جولي تف لخو داي جور تي لخو تامون ابن قاسم تولت لي ابن قاسم نيكو بوني مي تي مدونه باج جزء اول مانام خاج بو ديكي باج 76 دا فني قال مالك في وضع اليمنى على اليسرى في الصلاه قال لا اعرف ذلك في الفريضه وكان يكرهه ولكن في النوافل إذا طال القيام فلا بأس بذلك
يعين به نفسه. ابن قاسم داني مالك دي لي خلاتم كي تاف لوخو داي جورم كي لوخو تامون موم داي باما كوكو لاجي دافاني من امام مالك خاوما تاف لوخو داي جور كي لوخو تامون تي جولي فراتا خاومكو دانا غيس نا غاي مون دان نافري تخاواي بو ياغ بنك سين لوخو pour diko sukkoto diko dimbaliko kon imam malik ibn qasim ne imam malik mom dafa don sip dafa sip staf loxo ndaye ci loxo chamon ci julli waye nak dagaran nako ci nafile manam nafile mën na nek kon ñi nan imam malik gis na imam malik muy julli staf loxo ndaye ci loxo chamon sun dako nafile waye ibn qasim mi lim wax ci imam malik moy lu jup amna wax bu reelu buñ ci wax nak amna ñoo xam dañ ni imam malik mom imam malik da dan qab li tax mu don sablu mom dañ ko dooron bañ ko dooré manam muy dem di wacce loxom wa me ben way bu am lool sax bu yenn won mana li gëna na yenu mana mantiqiyan li gëna na yenu mana moy imam malik da don sablu ñu door ko mu am problème ci loxo di xabdu ndax ku amé loxo doko wacce doko sanantal dang koy bank ku amé loxo dang koy bank tek ci aw sala tek ko ci lo sax pour loxo bañu sanantal bu sanantalo day gëna metti ñom dañu imam malik xabdu la dan def li tax mu doon sabdu ci mujju dundam moy dañ ko dooron bañ ko dooré de nga mënatu la wacce loxo mulu la bank loxom mu diko wacce lolou batay yeenu man ibn qasim mom ñepp xamnañ mom moy tari imam malik mak mom day deene qala malik fi wad'i al-yumna 'ala al-yusra la a'rifu dhalika fi al-fariida neena man day tek loxo nday jor ci loxo cham xawmako ci farata te imam malik modon imamu daril hijra modon imamu madina imam malik mo fekke ñe fekke sahaba yi manam fa sahaba yi doon julle ci jakkay yunus sallallahu alayhi wasallam ba sahaba yi deme imam malik mom mo len fa wootu ci imama gi kon imam malik mom xamna sahaba yi yunus bi mujjud ndawte ak mom sallallahu alayhi wasallam nañ dal jefe motax bu dal gis hadith mu gis tabi'una yi nga xam ci ñoom mujjud ndawte ak yunus sallallahu alayhi wasallam daw duñ ko defandiko day japp ni hadith boba yaronte bi da ko waxon lay mujjina ci agenn legui nak sahnu lajat ko daniko qala sahnu an ibn wahb an sufyan ath-thawri an ghayri wahid min ashab rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahum ra'u rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wad'a yadahu al-yumna ala yusra fi salati sahnu lajat diko man dañ jëlé nañ ci wërëb jëlé ci Sufyan Thawri ak ñu bare ci sahaba yeen sallallahu alayhi wasallam ñi ñoom gis nañ yeenante bi muy julli taf loxo nday yoram ci loxo chamuñu mu laaj ibn qasim tontu ko niko qala malik ara an la yad'a ar-rajul kaffayhi illa 'ala alladhi yad'u 'alayhi jabhatahu manam ibn qasim tontu sahnun niko malik day neena man dal gisuma kuy julli fumuy tek loxom ludul famuy tek jeew man dal gisuma kuy julli fumuy tek ñaari tenxam mu diko tek fen furul famuy tek jeew legi nak laaj bi sahnun laaj gaay nak dem def ko am xabar motax gaay dañ nan ibn qasim bam waxe li talibem ba da ko weddi xam nga sax dafa laaj point d'interrogation lañu waron indi sax parce que manam laaj boko bindé kenn du mëna xam ba xam laaj waye nak ñom waron nañu xam ni mu daw wana lepp ay laaj ak tontu mais da ngay dem ci ay téré yu mag man gis na ay téré yo xam dañuy bind ni ibn qasim bam waxe li
talibam dako contre muy sahnun sahnun daf ko ni parce que sahnun dafa laaj qala sahnun waaw an ibn wahb an sufyan ath-thawri an ghayr wahid min ashab rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahum ra'u rasulullah sallallahu alayhi wasallam wadi'an yadahu al-yumna 'ala safi salati daf ko laaj niko wa man dañu jël ci wahb mu jël ci ak sufyan ibn sufyan ath-thawri ak ñu bare ño xamni gis nañ ay sahaba yent sallallahu alayhi wasallam ñu ni ñom gis nañ yonenti bi muy julli taf loxo ndey yon ci loxo chamñam dafa laaj tontu ba ñew ñu laaj gayna da dag tontu bi mu ni qala malik sahnun dani ibn qasim dani qala malik malik dan ara an la yad'a ar-rajulu kaffayhi mo dal lima gis moy kuy julli dal bu mu tek ñaari ten xam illa ala alladhi illa ala al-makan alladhi yad'u alayhi jabhatahu wa ligi yalla sallallahu alayhi wasallam comme neena sallu kama ra'aytumuni usalli julli len ni ngeen ma gisse may julli wa kon lum ci waxati nan taf len sen lox ndey ci sen lox jamm kon fay na julli rek taf lox ndey ci lox jamm la yenewul mana yenewul mana comme li ci mofa ak sahih bukhari ñi ni yenen sallallahu daf ci digge taf lox ndey ci lox jamm xam nga yenen ga digge wuko parce que amul digal amul ci waye yenen tibi comme neena julli len ni ngeen ma gisse may julli ligui ne bu amone ben hadith bu wer buy tektale ni gis nañ yenen tibi muy julli taf loxo na yenen ci dox chamoy ñi seen hadith bobu muy hadith bu wer kon sallu kama ra'aytumuni usalli moy tudd moy digal moy digle gi ba amone ben hadith bu wer waye ben hadith buy wax ni gis na yenen tibi sallallahu alayhi wasallam muy julli taf loxo na yenen ci loxo chamoy ñi seen hadith bobu amul ben sik amul ci adina bi ko ko am dal sa ñaari million maloko am lool manal wot fukki at ak djilum yi man koy wax ken indi ko ben hadith gaay nak dañ nan bu ko nexé dang koy idhari bu ko nexé muni wérul dedet man do def lool de boma indi le hadith dama nan la nañ dem ci téré kutubu takhrij yi nga xam nañ dem ci usul khaba nañ dem ci majma'us sawaid nañ dem ci siru ala nubala li nga wax nañ dem ci nizam nekdan nañ dem ci tahribu tahrib nañ dem ci taqribu tahrib yoy yep ñom xam nañ ni yoy moy kutubu tahrib bu ñu set hadith bir fofu moy laboratoire bi nga xam ni fa lañuy segg hadith yi te ñom yep xam nañ yoy tire yoy xam nañ ko fa lañuy segg hadith man ci yoy lay dem duma ni sam papa neena hadith biru duma ni man sam bop hadith biru duma ni dama nan tire yi ngeen xam kër bañuy def débat ba ci Madina dama ci hôtel ba la ñu wax ni len buñu jëlé taxan ba paré ñi dem ci rawdu yeen solo dem ci bibliothèque ba kéro dañu dem ci bibliothèque ba gocci téré yépp buñu indé hadith ci bibliothèque lay génné téré buñ xam ma génné tek seen loxo ñi len hadith baangi ni ki neen hadith bi wërul ñu xam téré ba xam ko wax jafax ba légui ma nga xol ben hadith yu ci tam nit lamuy jëfé lañ wax ni mom ci lañ fay top lamuy jëfé ci lañ koy top ci ñaari hadith yi nga xamni ci mom la imam malik indi ci mufta mom la gis ci mufta xol nañ ko budé bu jëk bi jëgé ci Abdul Karim ibn Abi al-Mukhariq al-Basri moy ñaari hadith la bu dëkk bi Abdul Karim ibn Abi al-Mukhariq al-Basri mom du sahaba du tabe manam gisul yonenti bi gisul ku gis yonenti bi sallallahu alayhi wasallam bolé niwul yonenti bi neena bolé wax ja jubul wax ja du arab manam du arab bu jub dafa fek hadith mu dag ko hadith bi li fi nekkon moy inna mimma adraka an-nas min kalam an-nubuwa idha lam tastahi fasna ma shi'ta fofu la hadith yemon legi mu dag ci hadith bi inna mimma adraka an-nas dag ko fa fer da ci yok wa wad'u yadayn ihdahuma 'ala al-ukhra nam ko ci sofe jubul parce que dafa jël mahkiyatul fi'li fa atafaha
إلى محكية القول، لا تعطف محكية الفعل إلى محكية القول. نخ من كلام النبوة إذا لم تستحي فاصنع ما شئت، وهو جملة. ومن كلام النبوة وضع اليدين إحداهما على الأخرى بغنك خوال الخبيين جبر، فسك وضع اليدين لا ليس كلاما. من كلام النبوة تعجيل الفطر جبر، فسك تعجيل الفطر فعل بعينه لا كلاما. من كلام النبوة استناء بالسحور وهج جبل لجب موي. إن مما أدرك الناس من كلام النبوة إذا لم تستحي فاصنع ما شئت، لو مضح بجب كن ليجي حديثي ما نم عبارة بجبل وخمي دو عربي جب كيكو وخ دوك جب تدنيول يرنتب لنا صلى الله عليه وسلم كيف تبري ñepp and non ni Abdul Karim ibn Abi Al-Mukhariq doon ko djub waye li ci gëna cinéma batay xam nga gaay neen parce que liñ wax ni buñ nane hadith sahih moy manam ku mandu mo koy jëlé ci ku mandu koku jëlé ci ku ci mandu bam ag ci yunus sallallahu alayhi wasallam ku djuba di djaf legi ابن بخاري واجيني وخ مول عبد الكريم ابن ابي البخاري ابن ابي المخارق البصري فصاب بخاري انكو سي صحيحام بو ديمي سي قيام الليل مانام عبد الكريم ابن ابي المخارق امام البخاري انكو سي تيرم تي دين امام البخاري ني سي نيك نيب ني وري لولو باتاي ويدينا ليغا خا مسي موم لا يخون سي امام البخاري ليجي نا حديث بي سي موطا té imam malik djel ko yob ko ci fexem xamna dañ sehel ibn saad moni gaay daanañ leen digal ñi taf sen loxo day yor ci sen loxo cham bu mu wax le waaw legui ni xol bo demé ci sunan abi daud bo demé ci babu rafi day dafa ni بن الصحابة بن أبو حميد الساعدي أبو حميد الساعدي دفع توقع فكي صحابة توقع نقول فكي صحابة في وقت عمي رجع مولين قاي يين دي مالين غنى خم نيران تبدان جلي سلاسة نبنيو دير جت يو دن دنيو غنى جيغة يران تيم دنيو غنى غنى ياغا يين سلاسة ما légi nak ñoñé fukk ñoñé sahal ibn sa'd mi solo hadith bi hadith bukhari hadith mufadi mini gaay daana ñen digal sahal ma nga tok abu hurayra ma nga tok abu qatada ma nga tok ñu bare bare ñinga tok ci sahaba yi abu humayd as-sa'idi ni len man malin gëna xam di yonent bi daan julé ñi ni ko gënoo ñoo xam ni yonenti bi daan julé muy kon ma wax ñi ni ko ay waxal muy kon yeen ñepp degul leen abu khubay di leen yonenti sallallahu alayhi wasallam bu daan julli bu yonenti bi daan julli bi yëkëti bu taxawé ba wara kamba da yëkëti ñaari loxom bam tollok ñaari mbagam muni allahu akbar xam nga loxo yaangi ci kaw neena bu yëkëti day yëkëti ñaari loxo bam tollok ay mbagam muni allahu akbar xol lim ci tek nak hatta yaqir kullu azm fi mawdi'ihi mu'tadilan thumma yaqra dafa ni kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha qama ila as-salati yarfa'u yadayhi hatta yuhadi bihima mankibayhi thumma yukabbir manam yoonentou sallallahu alayhi wasallam nekkon na ko xamni buy julli day yekati ñaari loxom bam tollok ay mbagam mu dal ni allahu akbar bayakh bu nek hatta yaqir kullu azm bayakh bu nek delwat fi mawdi'i ci plaasam mu'tadilan di yamo di dal suma yaqra top mu commencé jang ana wa lu tax ñu len bam ne dafa yekati ñaari loxom ba kabar
lutax waxul da dafa taf loxo doyo loxo jamoyam waye dafa ni ba dafa yekati ñaar loxam bam tolok ay magam ba yax bu nek delu plasam mu so commencé jang waaw ñaar loxo yu yekati ko dem ci kaw mag xagn lay delu plasam moy bu wacce ci ni la waxe ba yax bu nek delu wat plasam mu so commencé jang mu continue di mel xol bam paré Sahal ibn Sa'd mi lutax niwuko bayi nga taf loxo ci deug Abu Hurairah lutax niwuko bayi nga taf loxo ci deug Abu Qatada lutax niwuko bayi nga taf loxo ci deug waye ñun ñep bam paré dañ ko ni sadaqta hakaza kana yusalli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yi li ko xapri ko lañ ni ko hakaza manam ni lay kliyenti sallallahu alaihi wasallam dan julli waaw sahal ibn sa'd ci hadith bi ngay xamni rek mom bu dan julli dawul qabd yedem ñaari loxom ndax fekke ne bo demi ci sunu abi daud ba mi lim ñe fekke jotaay bi boole na ci abu qatada boole na ci abu hurayra boole na ci abdullah ibn maslama boole na ci sahal ibn sa'd sahal ibn sa'd mi nak mom lutax niwuko bayi nga taf loxo ci dem te jamono jogante la won parce que dafa len ni ma gëna xam ma len gëna xam ni yonenti bi dan julle xam nga mom mi len ni ma len gëna xam ni yonenti bi dan julle buy melal du bayi dara parce que bugul ñi ni ko ñi wéddi ko mais ñom ñi ni ko gëno ñu xam ni yonenti bi dan julle tim ñom tam duñ ko bayil dara comme mom nak melal na bayiwul dara te tuddul taf loxo ndey ci loxo chamoyam te ñaka tuddul taf loxo ndey ci loxo chamoyam gaay lutax niwuñu ko yow kat yaani won yaani gëna xam ni yonenti bi daan julle bayyi nga taf loxo ndey ci loxo chamoy sahal ibn sa'd mi lutax wax ko lolo bëgg xawma ba xam li ma bëgg leer na wala di waye lan li ma bëgg wax bu moko teñké moy hadith bi ci muwatta ñaari hadith yi ci muwatta amu ci benn bu wax ni bu am tour yonent bi sallallahu alaihi wasallam xeyl ci gattal ñaari hadith yi ci muwatta amu ci bu am tour yonent bi parce que bi dafa ni an yahya an malik an abd al karim ibn abi al mukhariq al basri annahu qala min kalam an nubuwa idha lam tastahi fasna' ma shi'ta wa wad'u al yadayni ihdahuma 'ala al ukhra dega يضع اليمنى على اليسرى وتعجيل الفطر والاستناء بالسحور مانام عباره بي وخي ني جوبل كين ني موكو واخ دوكو جوب تا نيول يونتي بي صلى الله عليه وسلم نينا موم مستا غيس يونتي بي مسولا غيس كو غيس يونتي بي صلى الله عليه وسلم تا مو عبد الكريم بن عبد المخال كون بو حديث مو بوكل tay mom bu ma sona gis yonentibi waxini mom djubul bu waxini djubé mom niwul yonentibi sallallahu alayhi wasallam neena niwul yonentibi sallallahu alayhi wasallam kon bob mo am ci mofa ñaaral bi ci mofa moy an malik an abi hazim an sahl ibn sa'd annahu qala kana an-nas yu'muruna an yada ar-rajul al-yad al-yumna ala dira'i al-yusra fi as-salat kéna manam jëlé nañ ci malik mu jëlé ci abu hazim jëlé ci sahl ibn sa'd sahl ni gaay daanañ leen digal ñi ta sen loxo ndaje ci sen loxo chamu mom tam kéna waxul yunus sallallahu alayhi wasallam kon mu ñu wax ni hadithu qabd amna ci mota parce que amul ben yoon bu mu yunus sallallahu alayhi wasallam ñaaral daal imam malik minimum moko indi ci téréem bi te wax deug nak ñaari hadith yi imam malik waru ko won indi ci téréem bi ibn abd al barri nak layil nako neena abd al karim ibn abi al mukhariq imam malik dako xamul dafa wor imam malik ca malik waxna ni gharrani abd al karim ibn abi al mukhariq bi kasati bukaihi fi al masjid manam abd al karim ibn abi al mukhariq limma woré moy buñ dan julli da fay joy rek ma japp ni ko djubla li rek mom mom wor ci mom wa mais même bu fekkon dañ ko djubla mom waxul wax ju djub parce que wax ji dafa manam arab deul man lima jaxal sax moy
ñi nga xam ci dañoo namp arab wala jang nañ arab set nañ setan tarat wax ci rek wax ci djubul arab yi uslub arab bu djub parce que waxine boko degge da fa wara djub xolal ma fatil lin hadith amna ño xam dañ nan len rek hadith da nga ci motal mais musñu gis hadith an yahya an malik an abdul karim ibn abi al mukhariq jeul nañ ci yahya mu jeul ci malik mu jeul ci abdul karim momé ak djuba dem mom moni waxul sax min kalam an nabi de min kalam an nubuwa min kalam an nubuwa bok na ci waxu do meun sax ni yaranti parce que nubuwa moy sen li len fal manam bok na ci waxu kuñu yoni ni manam waxu yonenti galla bok na ci sen wax ni bo do rous defal lula neex waaw ndax yanuna mana nga ni bok na ci waxu yonenti tok loxo day yow ci loxo chamoy parce que ci djoul man nga ni min kalam an nubuwa idha lam tastahi fasna ma shita mais munoni min kalam an nubuwa wadda yadayni ihdama an ukhra munoni min kalam an nubuwa ta'jil al fitr munoni min kalam an nubuwa istinaw bi suhur hadith bi wax ji djoul kiko wax borom xam xam yi nga xam ci ñoy seg hadith yi te gaay yi qablu xam nañ leen ñi nan hadith bi ñew na ci mo xam nañ ñoya ñoo ñe ne nañ عبد الكريم ابن ابي المخارق البصري كوكو دون كو جوب واخجي دو واخ دي جوب ميم واخ دي جوبون موم موي كو جوب نيول يونتي بي صلى الله عليه وسلم نينا كوكو كون نا ناني بايي واخ ني حديث نيو نا سي صحيحين نيول سي صحيحين بو ديمي سي صحيح البخاري بن حديث بن لون تودي حديث مو تي نيك موي kana nas yumuruna te waxul ni yonenti mo len dan digal imam muslim lutax indi wul hadith bukhari bi lutax indi wul hadith bukhari bi moy dako doylo wul bukhari lutax indi wul hadith muslim bi moy dako doylo wul bukhari ñaar ci hadith ak ben yi wax lutax indi wuko bukhari dafa sheikhul hadith yoyé gay nak buñ dajé ko xamul dañ nan la hadith bi manam ñaar fi hadith ak ben ñew na ci ñaar fi hadith ak ben manam amu ci xam amul ben bu ci wër amu yeen ci sallallahu alayhi wasallam nak mom musu ta wax ci lamine mu tedd wa ni bu ngeen de julli taf leen sen lox ci sen dund mo xam muy hadith bu wër mo xam muy hadith bu wërul lolu kenn musu ko deg jele ko ci yeen ci sallallahu alayhi wasallam wax ko te neena leen kuma indil fu yonenti bi waxe ni bu ngeen de julli taf len sen loxo ci sen loxo ndeyjor ci sen loxo chamoy lolou kou mako indil charte ma ci mu weur wala mu bañe weur lolou dal kou fa am rek amel na la ñaari million ci rew mo nek bo de etats-unis amel na la ñaari million dollars bo nek ci rew europe ñaari million euro amel na la bo de senegal ñaari million cfa amel na la bo nek imarat amel na la ñaari million dirham kenn du ko gis na yonenti bi muy julli nak wala yonenti bi dana julli nak ñi ni ab sahaba ko wax ñi top ko ba mu wër koku amul fenn batay hadith yep xol nako benn par benn amul benn bu ci wër wa legi nak buñu dajé nit ñi dañ nan len yep benn la waye yentu sallallahu alayhi wasallam yi la digg mi ko gën wul mana waye nak bima gëna yem nak moy tiyan buy xamba sheikh tiyan radiyallahu anhu mom mi nga xamni sheikh tiyan yi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moko jangal ni julle jehran moko jangal ni julle te mustu julli xamba lim dan julli moy dan julli di wacce ay loxom bim fi joge wa kërëm dañ dan julli di wacce seeni loxo sidi hajj may radiyallahu anhu budan julli day wacce loxom cheikh abdoulaye niass bu kawlax budan julli day wacce ay loxom serigne touba budan julli day wacce ay loxom serigne abbas budan julli day wacce ay loxom alhaji mohammed saïd budan julli day wacce loxom manam ñi nga xam ci ñoo fi borom xam xam manam nit yi di len top
ñi ay borom mi xam xam ñu ñepp buñ dan julli dañ dan wacce seen loxo té duñu top kenn nak ko xam ci dañ lay top ci luddul sunna yunus sallallahu alayhi wasallam ñaan yalla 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 may dig ak top li lañu indi won tay yi di ñaan yalla lepp lo xam ci wax nañ ko fi lepp nek ngeureumul yalla ñi xabb lañ leen bayyi ñi xabb ñi sadlu lañ leen bayyi ñi sadlu bu ko defé lool nak pour ñu mën ko am moy yunus sallallahu alayhi wasallam musko digle kep indi fu ko yunus digle dal amel na li ñaari million wassalamu alaykum ورحمة الله تعالى وبركاته